Bonjour asalaamaaleykum sama gars voilà j'espère que yéen a ngi si jàmm maa aussi man it maa ngi si jàmm voilà tey vidéo bi dafa ñëwaat si élèves yi voilà bu ngeen xoolee vidéo bi jàll ma ngi doon wax nag ngay def bay jël cours en ligne voilà gratuitement tey vidéo bi mooy nag ngay def bay trouver ay exercice yoo xam ne voilà dina la mën a intéressé yow mi nga xam ne moom bépp classe booy def rek voilà da nga ko mën a soxla voilà léegi boo duggee sa Google Chrome voilà léegi pass bi nii lien bi nekk si première description boo ko cliquer dina la dugal fii voilà léegi boo duggee fii voilà yaa ngi gis voilà lépp ay PDF la yoo xam ne ay exercice la voilà li commencé CP voilà ba terminal lépp bépp classe booy def rek voilà exercice mang fa voilà bi si gën a neex am solo mooy voilà même devoir yi nga xam ne ña ngi koy def si classe yooyu noonu voilà da nga koy trouver fii nii voilà même composition yi question yi ñu laaj lépp voilà parfois voilà man boo amee sens voilà mën nga ko see trouver voilà bu nga xel la si kaw ba suuf yëpp voilà ay PDF la voilà c'est ay c'est écriture C2 voilà éducation voilà français exo C2 voilà lii nag dafa boole ay documents yoo xam ne maam classe yi du ko rangale voilà yéen nag boo xoolee yaay daan sa bopp classe bi nga xam moom ngay def nga dem xool fa exercice bi nga xam ne moom nga soxla voilà pour mën lay jàppale voilà si sa classe bi rek voilà bu nga xoolee suuf yëpp ay exercice la voilà léegi nag yow boo su bëgg a télécharge automatiquement li ngay def mooy da ngay dem cliquer fi mu la bindal télécharge voilà léegi ñu télécharge histoire et géographie 5e voilà histoire et géographie 5e voilà léegi exercice boobu moom la ñuy télécharge voilà léegi boo ko télécharge ba pare voilà boo demee si voilà si 2 points yi nekk à droite voilà léegi nag boo demee si 2 points nga dem télécharge voilà bépp boo xam ne télécharge nga ko fa rek da nga fa mën a trouver voilà même beneen boo bëgg a télécharge voilà ñu télécharge éducation développement durable voilà CM2 voilà léegi nag lii nag yaakaar naa ñëpp képp koo xam ne élève nga wala voilà nga nekk parent d'élève comme ni ñu ko waxoon vidéo bi passé rek yaakaar naa vidéo bi dina la mën a intérêt voilà bu ngeen xoolee PDF bi nga xam ne moom la doon télécharge ma ngi ni ñëw voilà histoire et géographie 5e bi moom télécharge ba pare voilà automatiquement wàcc na si suñu téléphone voilà léegi nag bu ñëwee rek automatiquement boo ko cliquer voilà léegi après di nga ko mën a trouver voilà yaakaar naa lii dina intéressé képp koo xam ne élève nga nekk ak classe bi nga nekk dina la mën a jàppe voilà sama gars yi jaa ngeen jëf